asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu seen mbokkum taalibe seen soppe seen xarit Serigne Khadim Samb moo del si waat ci waxtaan wi nga xamante ni doon na ko def ci muhammadu rasulullah ki sallallahu alayhi wa sallam ba tolloon ci abyaat yu am solo yooyu nga xam ni Seydil Xaaji Malick Sy moo ko wax ci xilaasu zahab di wax rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ak feeñu jamonoom ak jikkoom melokaanam nga xamante ne te bépp moom la tagg rasulullah ki sallallahu alayhi wa sallam wax na ca biir ni bi nga xamante rasulullah sallallahu alayhi wa sallam mu ngi gën a jamono mbooleem garab goo xam ne amu woon meññent yàlla def na nga am meññent ngir gën a jamono rasulullah sallallahu alayhi wa sallam mu waxaat ci wax ji am solo wali nisaa'i ajna rahmaanu xam na zukurin fi zalika al am ikraman lil muhtarami nee na day amul jenn jigéen ju mën a taxaw wax ni maag rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ñoo maase jamono at mi Moustapha gën a jamono téere yu bari wax na ni jigéen judduwu ci ba bi Moustapha di gën a jamono ñëwoon jigéen ñi tolloon diggante ñëpp suñu borom daf leen a pause ba rasulullah sallallahu alayhi wa sallam gën a jamono noo tax amul kenn ku mën a taxaw ci àdduna wax ni maag rasulullah ki sallallahu alayhi wa sallam ñoo gën a jamono waaye Seexul Xadiim mi nga xam ni moo gën a xam ñëpp yenent bi moo gën a bëgg ñëpp yenent bi ndax Serigne Touba nee na yàlla dafa xool-xooli jaam ñëpp gis sama xol ma gën see sopp yenent bi mu def ma mooy xadimu rasulillah ki sallallahu alayhi wa sallam Serigne Touba nag dañuy dann yenent bi rek fu yenent bi teg tànkam bu ko teggee Ahmadul Xadim teg ko fa ndax Serigne Touba léppam ak lépp yenent bi ñoo nduroo ndax nee na amatuma yitte ci dara nee na ku Moustapha amel bor nanga ma poñe man Ahmadu te xam ne maa ko war a fay moo tax boo demee ci téere bi mu tuddee Jazbul Xuluub Sëñ Touba day fi leer gi rek moo ko intéressé moo tax fi mu gën a jamono rek fa la Sëñ Touba di wax bëgg yenent bi weesuwul Serigne Touba du gis ci am mbind mukk muy tudd xare boo xam ne dañ koo gën a yenent bi ngir bëgg Moustapha xare bu ñu gën a yenent bi Sëñ Touba du ko tudd ngir bëgg yenent bi sallallahu alayhi wa sallam Badar képp lay nettali xad xaama xayrul basari wasta xiyaari zumari ila zawi takabburi kal badri wasa anjumi yawman bi gis tadda nidaal yawman bi gis taddal xitaal yawma taarufi rijal yawma ridaawal wajami nga xam ni bëgg yenent bi rek moom Ahmadul Xadim moom lay def moo tax boo demee sa gës bu bi yenent bi gën a jamono nga Sëñ Touba naan laylatu mawlidi nabi laylatu maxwi riyabi laylatu maxwi taabi wa turisita asumi Sëriñ Touba nee na guddi gi Moustapha gën a jamono day mooy guddi goo xam ne dafay far lépp li sikki sàkka dafay far lépp loo xam ne coono la waaye moo ñu laabal ci lépp loo xam ne ay bakkaar la mu ni biha najaatu wal falaax maa sururi wa najaax biha rabbaax wa salaax maa difaa'i nexami Sëñ Tuubaa nee na guddi gi Moustapha gane jamono si la amee ak mucc si la ñu amee ak texe si la ñu amee ak mbégte si la ñu amee ak noflaay waaye si la ñu amee ak bénéfice si la ñu amee ak sell muy guddi gi Moustapha gane jamono kon lii lépp Seexul Xadiim moo ngi koy wax ci gën a jamono rasulullah ki sallallahu alayhi wa sallam moo tax bis moom Serigne Touba daa woo Serigne Modou Moustapha Mbacke ak Serigne Fallou Mbacke ne leen na ngeen ma baal àq na ngeen ma baal àq na ngeen ma baal àq Serigne Modou Moustapha tuur ay xéewal daani ko Mbacke ñun kay ñoo la war a baalu àq ndax day yow boole gi ñu boole sa bopp ba nangu ñu doon say doom kon ñoo la war a baalu àq Sëñ Touba ni leen dafa am àq ñoo xam dama ko am ci yéen muy bépp waajur rek dafa war a bëgg doomam te yéen ñi da ngeen ma bëgg lool te man Ahmadul Xadim bëgguma leen daani ko est-ce que xam nga lu tax bëgguma leen ñu ne ko déedéet Mbàkke mu ni bëgg gu ma bëgg yenente bi moo ma far ba bëggatuma alal bëggatuma doom bëggatuma soppe bëggatuma xarit bëggatuma dara bëgg gu ma bëgg yenente bi moo ko far ci man ndax maxan mahabbatiyal muxtaara sayyidana xubbil maxaani wal ahlina wal walada dammi wa ahli wa awlaadi fidaau laku abdan xadiman laku muskaani li sanada kon Sëñ Tuubaa nee na bëgg gi ma waroon a bëgg alal wala ma koy bëgg doom bëgg gi ma bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko far ci man wala ak yërëb kawe wa fiika min al axlaaqi ma ajazal kulla yàlla am na ci yow jikko yoo xam ni lottal na ñëpp yow rasulullah ki sallallahu alayhi wa sallam boo demee ci xasida googu nag dafa jël benn buntu moom Serigne Touba dañuy wax jikko yenente bi li tax mu doon gën gi mindeef moom sallallahu alayhi wa sallam boo demee daa wax ni yenente bi nabiyun rasulun xayru abdin wa sayyidun xalilun xabibun mislahu laysa yu'lanu
Serigne Touba nee na yonent bi mooy ki yàlla sol mooy ki yàlla yónni moo gën ci jaami yàlla yi mooy sangu mbindeef yi mooy xaritub yàlla mooy soppeb yàlla ku mel ni Moustapha sallallahu alayhi wa sallam kenn mësu koo yëgle fenn kenn mësu koo jàlle fenn mu ni najiyun xaribun zakirun wa huwa sakirun jawaadun karimun bil makarimi yoxsinu mu ni najiyun mooy ki nga xamante ni boo ko fekk day deyaleeg yàlla xaribun mooy ki jige yàlla zakirun mooy kii tudd yàlla wa huwa sakirun te mooy kii sant yàlla jawaadun mooy ku tabe karimun di ku tedd yoxsinu goo xam ne dana rafetal bil makarimi ca teraangaam ja moom muhammadu rasulullah bëgg koo xam ni loolu tax sëñ Tuubaa ne doom ju ma am jox naa ko Moustapha la tàmbalee Mouhamadul Moustapha jaar ci Serigne Fallou jaar ci Abdoul Ahad Abdoul Khadir Cheikh Mouhamadul Amin Cheikh Mouhamadul Basir Serigne Salih Serigne Abdoul Baqi Abdoul Khoudous Abdoul Salam Abdoul Muhaymin Cheikh Mouhamadul Mourtada mi ab ci am caatam ba nga xamante ne ci weeru gàmm ca la gane woon jamono moom Cheikh Mouhamadul Mourtada Mbacke kon sëñ Tuubaa lépp lu mu am rek jox na ko yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir bëgg koo xamante ni bëgg na ko yenent bi ngir fonk koo xam ni fonk na ko yenent bi ndax nee na képp ku yenent bi amel bor nanga ma ko ñett xam ni man maa koy fay deretu yenent bi ci waree tuuru deretam du tuuru sama deret mooy tuuru man Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul kon bu ñuy wax bëgg yenent bi day ki ko jàngale dëgg mooy Serigne Touba mi nga xam ni mooy le serviteur éternel du prophète nga xam ni kii existe waaye kii existera Serigne Bamba Khadimu Rasul kon mbokk yi ñu ngi teg foofu suñu loxo ak def suñu baaraam di leen jox dig dage ba beneen yoon ci waxtaanee ki gën ci mbindeef yi te mooy Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa li saa'iril muslimin wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu